الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى معقني وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمحلول. asalaamaaleykum mbokki Louga asalaamaaleykum mbokki internet yi man la seen mbokk Pape Malick Sary directeur auto-école Touba Ndiambour. waaw ñu woon doon leen présenté suñu bërëb bi am nañ fi ab diir ndax 2003 ba léegi ñu ngi fi di leen wax rek ni la fi newoon dem ba tey jugu fi ñu ngi jéem tant soit peu di teg liggéey bi ci yoon di fexe ba clients yi fi ñëw yëpp di am satisfaction. Donc permis de conduire nag formation la donc formation la ak permis parce que majeure partie sama clientèle bi ay nit ñoo jàpp seen loxo indi leen fii wala ay nit ñoo may boole ak ñoom kon ça veut dire que ñi fa jugee ba gis nit di ko fi indi dañ fi am satisfaction bu ñu fi amoon satisfaction kon amaana kon du demee noonu. di bala aussi ngërëm aussi sama ñi may liggéeyee ndool Modou Fall ci code bi Niass à la conduite vraiment ñoom it ñu rafetal ko di leen baral ngërëm ñoom tamit voilà di leen sant bu baax a baax a baax a baax. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك. Moi j'en ai eu. Je veux aussi technojet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Money, you have a you, like the family. Money, like the family. Money, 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 Jagama, money, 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 like the family. Money, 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 Jagama, money. L'argent, cap, l'argent, cap, l'argent, cap, l'argent. asalaamaaleykum mbokki waa Louga asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di siyaar bu baax seen mbokk Baye Naar Guèye ñu gën koo xam ci Baye Pose mooy wax ak yéen di fàttali suma clients yi ak suma clientes yi nga xamante ne bii fii lañ taamoo defaroo fii nag mooy Khadim création nekk Louga passage à niveau en face rajo Dunia. di pose ay cils di pose ay ongles di def tatouage di def traitement de cheveux di jaayal ay savon. place bi nag ban ko ubbee yàgg na. ñu nag suñ benn grand frère moo fi nekkoon ku tudd Khadim moom lañ tuddee place bi mu voyage yi bàyyi ñu fi boobu ba léegi ñuy defar qualité yu rafet yoo xam ne waa Louga yëpp ñu ràññee bu dee poser la lu rafet poser la qualité defal la loo xamante ne sa xol day sedd fii ngay ñëw. maa fi nekk man ak sama rakk bi fi toogoon léegi ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh soo ma fi fekkee da nga ko fi fekk soo ma fi fekkul boo ko fekkee mel na ni man fekk nga ma fi ak suma ay élèves yoo xamante ne bii lépp lu nekk ci man rek def naa ko si ñoom. kon fii képp ku fi dugg pour bëgg lu baax boo génnee sa xol dina sedd te li gën a jafe nag laa leen indi ndax Louga dafa tàng des fois da ngay gis place yoo xam da ngay tàng ñàkk tooy xepp yi ñu indi leen clim taalal la ko mu sedd guy nga toog ñu ambiance la waxtaanal la jox la lu sedd nga naan ñu defal la loo xam ne boo génnee sa xol dafay sedd. tabaski gi am na yu doy waar yoo xamante ne ay création la yu bees du ma teel a génn nag ndax nit ñi xam nga rek man liñ may pirate dafa bari mais maa ngi fekk yu bees yoo xamante ne bii suma client fixe yi fu ngeen ko dégg rek daw leen ñëw ak yéen ñi ma musul gis ku dikk da nga découvrir lu doy waar merci beaucoup sama gars yi. L'argent, cap, l'argent, cap, l'argent, cap, l'argent, cap, l'argent.
jungle. La jungle. Cap. La jungle. Non, j'en ai eu. Je veux aussi take le jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Money, you avec you, like the family. Money, like the family. Money, money, oh, money, Jagama, money, money, oh, money, like the family. Money, money, oh, money, Jagama, money. La jungle, cap, la jungle, cap. La jungle, cap, la jungle, cap, la jungle. Comme Da Costa, I want money when nothing finish. Je dis hein, moula. Est-ce que Francis en a fait la magie? leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu client yëpp di leen wax ni Charo Couture ñëwaat na ci li nga xamante ni si mooy aar bi nga xamante ni si moom lañ nekk bëgg ko. tabaski ren bi yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul lépp loo xamante ni si tailleur mi ngi koy jéem a ñoddi ñun ñoddi nañ ko. maa ngi leen di xamal ni Charo Couture am na beneen place bu bees fii ci Louga waaw carreau noir blanc yi ci côté arrêt Penda Faye. lu ci mel ni TikTok bi comme ni ma ko waxee woon sànq commentaires yi maa ngi koy gis ñaan yi maa ngi koy gis lépp loo xamante ni si yéen a ngi ciy jàpp aussi maa ngi koy gis waaw parce que gis naa abonné yi vraiment kontaan naa trop ci yéen. am na place bu ñuy présenté yëmbal képp koo xamante ni si pare nga pour ñëw fi rek woo ma ci 78 374 47 02 wala 77 308 31 51 bu dee Tigo bi 454 00 65 gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. di leen xamal ni nag Charo Couture ak tabaski ren bii non du yow. Pété à gogo, à gogo, à gogo. Je veux la jungle et à gogo. Money à gogo, comme Vincent Gomez du Congo. À gogo, mi enco le joue au fond. La jungle, cap, la jungle, cap. buur bu xelam moom dara kay nelaw lii lan la nii. kii saa waay. dama sonn de. da ngaa soppeeku sax sama waay. toogal. waaw ana caaya ji. bon ban caaya. man léegi VIP la. VIP xale yi commencé ma romb sama gëli may soli caaya. loolu du ma ko def fenn. ana xar yi. ñoom Waly Seck ak ñoom gars yi Siir Diop. yow ana sa xar yow. man sama xar Ablaye Djibo jënd na lépp. 18 xar yëpp jënd na ko. Ablaye Djibo jënd na xar yëpp. le grand féticheur beneen la jógee. Ablaye Djibo dana toj Sénégal tey bii yoon lim indaale. yow Ablaye bu ñëwee foofu noonu mënoo koo indi ci dara gi. man ma am ñaari ma ko jaay. Ablaye dana del si. man sax jaay naa Sidy Diop. jaay naa Waly Seck. waa ji ma fayoon ñaari xar yooyu noonu ko waxoon borom ñaari jabar. Ouzin Keita kii Pawlish. jaay naa xaram yi. jaay nga xar yooyu. ay du weesu bàyyi dee na. waaw grave la. ba mujj fenn kooku yambar la sax. jaay naa xar yi fi mu nekk nii moom. ñool kon ñu denc kon rek comme man la ñu waxoon pour ma denc. tey jaay nga xar yi ñu xool dossier ñaata nga jaay. lii dugalaat ko dugalaatal limoon la ngay dossier nii ngay mel ne docteur Mousse.
lan du ma la jox moo yow doo réglé. lan la dafa ndànk. moom lan la nu Samb waxoon. sa waay Samb daal bu ñu waxee waxam danoo am suñuy problème moo dikk ba ci ay géwal mu jaayloo leen xar moom lépp na mérito lépp duñ ko jox ñaari salaamaaleykum. man am naa xaalis fi mu ne nii. waaw maa la wax loolu de am naa xaalis de man mu sonn mi di doxantoo ay 3 millions. Ablaye ji woo jënd na ci man xare may na ma weccet. yow foo jëm ni man kër ami laa jëm. xar ma dese woon. moom laa ko jox fa laa war a rey. taxawal ma yóbbante la da nga am nga xaalis moom damay am envie yóbbante la xam naa ne gore woo sa xaalis mais sa xel dal na jamono ji. Nafi dama bëgg nga jaar fi joxal ma ko bu ma ko war a jox 300 000 non ba ma jox ko 100 000 en attendant rek joxal ma ko 100 000 nee ko buur nee na nga préparé nee ko guddi dana fa jaar. ma jox Nafi 100 000 Samb yi. waaw yow ba ma nga naa ma Samb waaye yow doo ma bàyyi ak Samb yow. wuy ma da nga ñëw nag man damaa sonn fii de daral gi dama fay wéet fii laa nekk xaw ma dégg ñu ñuy laaj daral booy maa yow ñoo xaar ma rek. Youssou Ndour yaa Omar Pène def leen ni seen morom yi. Omar Pène jógale yow. xam nga maa rëcc fii yow. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mais booy yow bu dee malaakal mawte bu dee munkir nga wala nakkir nga yow lan nga yow booy man loo ma toppee si li ma su ma nekk jibiir sax sooy nekk sama xaalis laa ngeen jox ma ko. waaw yaa ngi seere yaakaar mu nga maa rëcc yaa ngi seere bàyyi ma waaw mais booy yow da nga jaay xar ma yow benn xar léegi yóbbu ko. xari pëli mais booy yow xanaa nekkatoo mbari yow comme mécanicien yow mécanicien nga man lépp laa. yaa ngi bëri bëri muy liggéey laa baax naa bëri. am naa sëriñ boo xam ne Ablaye. waay jox ko sama xaalis. léegi garaaw sama papa sax daf maa joxoon pour ma fay courant fii daa am ko ma fii xaar rek man jaayu may xaar 50 000 la ngi nii bon après danaan la ziar dinaa wax mbedd. waay teel 50 000 mooy la samay 200 000 laa soxla waaw. waaw mais sa waay da nga koy laal nag de. 50 000 francs yi man moom ma ko sax dama la ko bëgg a jox. sa waay man yorelu ma xaalis mbedd moo la yoreel xaalis man damay ñëw di fay. Allah ma de yéen du yéen ñaar àndoon yéen bokk seen diir jox ma sama xaalis ma de. waa teel lii ngir yàlla après dinaa jéem a teel rek da wàllu compréhension léegi incha allah dinaan la gérer 150 000 ci des mbedd dina la ko fay man nag sama yoon nekku ci bu ma fay ñooti. waay waaw. xam nga ñaar yooyu laa wër naa ay yoon. waaw passe bépp nekk nii nag. dañu doon wër yow. waaw su ma ñaaree yéen ma joxaat 200 000 doy dërëm. lan. waaw. mais nag boo yow da ngaa neex rek de. maa ngi ñëw. man booy bi dafa naan man booy bi est-ce que amul lu ma takkal di ma kii nii ni ko tubaab di tuddee sax ay waay jàngal nga bañ man booy bi fu ma nekk mu fekk ma fa seeteet xaar man damay ñëw dem sax damay ñëw dem. te lu ma bëgg xam nga tey sama 5 millions mu tege fii. yow wéroo daram doo ko laal. yow xam nga sa bopp yow yaakaar nga ne sama sëy kon mën nga ko tas yaa nag sa bopp daf ñuy tase sëy sax bokkoo ci ñaari dërëm doo ko laal xool sa portable. baax na. waaw mais yow jëfu imbécile ji nag. maa tay nga may toon. maa tay te gisagoo dara. mais yow lii war nga ma ko def yow. man la mère de la fête. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na fa da ngeen def. Fall Sam. baa yaa ngi si jàmm. yéen a ngi bëgg seen monde de. dama defoon shopping rek. shopping. yéen a ngi shopping de Sam. Fall fi ngay doxantoo. waaw fi laa doxantoo kay. Sam waaw. kaay toog. déedéet yéen shopping leen rek. damay wax tey nii ki nga xam ne fen lay def fen rek la mën. léegi bu demee wax sama nijaay dafa may lan laay wax sama nijaay. mais Nabou xamal ni yow kii maa koy liggéeyloo. liggéeyloo kenn. fu mën a fen kii. kii du wax. nga xamoo loolu. yow dimbali ma merde. fa ci sewa yow. xam nga lu ma bëgg. xam nga 5 millions nga doon laaj. ñaari dërëm doo ko laal. du 3 millions laa soxla semaine laa la may ngeen ni ko. mais Nabou laa yàq xam. mais Nabou kaay toog ñu waxtaan. lii bu ko àdduna gisee man dootuma jar dara.
pourtant resto bi nii resto bu classe la. lii moom dama koy dégg lu bëri. mais sinon. yaa ngi si jàmm. bon en fait li tax ma woo la ci resto bi dama ne woon sax na dama lay woo téléphone mais li ñu war a wax du waxu téléphone en fait n'est-ce pas xam nga Wally Seck. Wally sama fans bi. waaw déedéet kay xanaa. mbaa xam nga ni ma demee ak Wally. foo xamee Wally. kooku mën naa ne sax na ñoo bokk ne ak bàyyi. léegi nag dama ko fi bëggoon indi. ci dëkk bi. fii nii Louga. waaw waaw dama ko fi bëggoon indi. déedéet kay. waaw xam naa ne du génn fii ak ay côté le 3 bii. léegi nag ma bëggoon la boole si staff bi. loolu dinaa si kontaan. staff bi dama doon def ñun góor yàlla yi 1 million la ñuy joxe soxna yi si bëgg a bëgg 500000 mais yow moom grave sa part moom dinaa ko gérer. non loolu kay da ngay bàyyi man maa koy joxe loolu kay amul benn problème. non tegu ma yii pour Wally rek yii jaral na ma lu ëpp loolu Wally Seck sama fans la. man moom rek laay bégee moom Wally rek laay dund. mais nii nii li ma fi dese si xaalis argent liquide bëriwul. yor naa fi quelque xaalis bi ma dese 300000 la mais. ma lay jox déglu rek ma wax la 300000 bi dama la koy jox. mais man dama yëkkatiwaat beneen 500000 sama participation ma jox la ko. man Wally rek moo ma ñëw dinaa la si dolli laatal beneen 500000. d'accord léegi li si des est-ce que doo ko bàyyi. yow ñoo far amul benn problème. mais yow ci ban domaine la nekk. man affaire dëkkuma fii man maa ngi dëkk Dubaï. nekk nga dëkk bu ma miin. Dubaï man presque fa laa defee lépp. déedéet kay. mbaa wii. fa nga nekk si Dubaï. maa ngi fa nekkoon benn dëkk bu naan Lazosponi. Lazosponi. fan la ci Dubaï xam nga Dubaï nag dafa rëy. Njaat dafa mu wax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali tëjël bunt bi dèjà waru leen a boole. man nag vraiment wax dëgg yàlla ñeme naa la parce que li ma gis ci yow da xam naa ne nit ku ouvert nga en fait nit ku baax nga te jàpp naa ne man a yow war nañoo mën a def. dama doon sax du ma gaaw a bëggaat parce que j'ai beaucoup de déception ci xale yi jigéen ñi waaw parce que dañ lay wan air dawal kabal. en tout cas man déception yooyu ngay wax noonu. man moo ma tax. li la tiital ci jigéen ñi ba tax ñemeetoo. lu ko raw moo ma tiital si góor yi. wadal naa sama téléphone ak lu muy seer nga dab ma ñëw indil ma góor ñi ma daan topp ñëpp alal rek lañ ma toppee ndax sama yaay dafa am alal dañoo xam ne sama yaay dafa bëri xaalis. c'est tellement loolu. kon yow sa yaay dafa bëri xaalis. macha allah. mais heureusement xaalis moom macha allah parce que xam nga rek li naan. dërëm ak dërëm a mën a ànd yow noonu nga ma ne yow xaalis tiitalu la daal. yii dama koo yàgg a bari damaa teel am xaalis xam nga ba naan la am xaalis. bi may am 12 ans parce que sama papa dafa teel a décédé. gaa alal moom boo ci juddoo rek day feeñ daal day feeñ. papa dafa teel a décédé boobu ñaari nit kese la mu bañ a 14 milliards. waaw Wally Seck maa ko jàppal lii lu mu Thione Seck bàyyam. fii mu yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko. mënumaa wax ci moom mënumaa wax ci moom suñu billaay moom laa mës a bëgg moo tax noo def ma bëgg doom ji Wally Seck. léegi daal yow bëgg naa nga ñëw suñu kër. suñu këru cosaan daal. seen kër cosaan waaw maanaam ñun géwél yi danañ am suñu kër gu luxe parce que man Almadi am naa fa kër. loolu dina ma neex parce que man xam nga comme ni nga waxee këru ngéwél xam naa ne da ngeen di vivre en famille. te man vivre en famille boobu lu ma manqué la man ak sama yaay kese ñoo nekk. gaa nag xam nga ñun géwél yi suñu kër famille nag moom dañuy nekk kër goo xam ne duñ ko defar duñ ko def day ngéwélee. noonu la c'est normal. waaw dama bëgg daal nga ñëw fa xamante ne famille en fait man kër famille yooyu daf may neex. dugg fa xool ni ñuy dundee. ak ni ñuy nekkee en famille xam nga loolu dafay neex tam man awma loolu dunduma loolu moo tax. man ak sama yaay kese ñoo nekk. léegi en fait nan dem doole moo gën a guddi il est 23h et quelque temps. mais nii rek nga def. ay waaye ndaw Samba kenn du yow.
toppee nii lu ma lay toppee ñëwal. waaw yaa ma topp moo taxit nga ma booy bi léegi instant bi ñu toll ñëw na joxuma dara. 300 000 maa ngi ko doon dégg. 300 000 lan yow. yi mu la jox nga ne ko yaa nga Dubaay te mosoo dëgg sa tànk Dubaay fenn kese ñëwal maa ngi woon foofu toog soriwuma la damaa xam sa jikko damay dem. waaw waxal ndànk kii bu la déggee nag. du ma wax ndànk moom dëggul waaye ni xaaj soo bëggee ma wax ndànk ñëwal ma foot abbe yére yi nga sol ni ngay taxaw naan Dubaay laa jógee. soo nëw si. waaw baax na lii lan la 300 000 la de. ma jox léegi teel 100 yooyu. laalu may 100 teel nii. léegi 200 yi ma yow. kii dama ko andi xaalis bi andi 100 yi bu subaa ma jox la 50 000 andi yow soxna si. am alma waaw yow damal ñu. yow ab jaam dëgg nga yow. yow du xaas góor a woo ji yow yaa di jaam. ba nga ñëw kër ga fekk ma fa.